kon alhamdulilah ñu ngi sant bu baax mu tàgg nag daanaka cant rek lay doon ndax ñu ngi doon waxtaan seen waxtaan jot na mbooleem luñ bëggoon dégg lépp leeral nañu ko kon ñu ngi leen di sant yëg naa ak jibi ñaa leen gudd fan lool ak wér ndax noppal nañu ci bare dal kon ngeen yàlla taxu leen te barkeel leen defal ko mboolem taal bi yëpp ñu ngi sant di gërëm bu baax ñu fi jógee xëy na ñu mën lim ñëpp waaye sant nañ ñëpp surtout sëñ Modou mi nga xam ne tey jëmmam mooy jëm sama saa te ku xat la waaye saa su nekk rek bu ñu wootee dina teew kon nag xam li mu yor la ak fonk ko ndax nit su amee toolam wax na ko di nemmeeku saa su ne du ca mat a defar mu defar bu melee nam bëgg it xolam sedd loolu mooy jéegoom saa su ne kon ñu koy sant baax du koy ñaanal baax bul fana mbir di sant sëñ Ibrahima moom fa mu jógee sori na te du noppal muy wax saa su ne ci biir activité kon kooku am nañ ko cant bu baax muy tam ak bul fanaan wet mu koy ñaanal te dox boo ñu lay sant yi tam bu baax te teewaay yi danañ koy soxla lool saa su ne ndax tey mën nañu wax ne yaay seede ci waa Touba yëpp ndax ndaw nga waaye dégg kilifa yi te jaxasoo nga ak ñoom yaakaar naa kon te teew ci jotaay yi mel nii dina tax waxtu boo teewee bu déggee yeneen kàddu yu wuteeg lii rek nga mën a def kon ñu lay sant baax te itte ji rëy na ndax bu ñu ko yëgee yàggul waaye def nga teew ba teew si te ñu ko defee waxtu wu ne am na ñu lay sant di la gërëm bu baax ci la ñaanal yàlla guddal kon te may wér ci des it ñu ngi sant mbooloo mi yëpp na te di leen xamal ne di leen ci liggéeyal Cheikh Moussa ndax nii la ko bëggee woon daan na wax ne su ma amoon war waaye di fépp ñuy woote danaa ko def doonte woo fi man kon xamoon na ne yàllaa ko yónni ci jaam ñi te mu war a yot ci ab yónnante moo tax daana wax ne xaw ma yónnante laa xaw ma du ma yónnante waaye lay doxal yónnante lañ ma def kon loolu képp koo yëkkati mu jëm kanam rek jàppal ne yaa ngi ci liggéeyal ko yaa ngi ci lu ko neex yaa ngi ci lu ko gërëm kon ngeen yëg ne seen jotaay bi neenul seen guddi gi neenul yàlla yaa def leen yokkute baax a baax ak mboolem ñu teew na di gërëm ñi nga xam ne ñoo ko organisé di leen sant ci itte ji ak pas-pas bi tey alhamdulilah gis nañ ci ñoom xereñ ak ñaw ndax mbooleem lu ñu ko digaloon lépp gis ne defee nañ ko ko te rafetal nañ ko dañ leen na wax ne kenn ku nekk ci yéen
na fexe ba ay waajuram suñu mënee teew ñu teew ay mbokkam suñu mënee teew ñu teew teewit leen ñëpp yaatal leen loolu liñ ci jublu mooy léeg-léeg nit di bàyyi ko ci kër di ñëw ci barab yi bu fi jógee di dem ñuy dégg ci ay kàddu gis yëpp melo yoo xam ne xëy na mën na leen a jaaxal te yow doo leen ko mën a leer la doo leen ko mën a wax ñenn ñi dañ koy rafetlu ñenn ñi duñ ko rafetlu kon nag fu mbir ma xewee dem fa mooy tax mu leer kon moo tax bu sañoon kenn ku ne rek ci mën a toog sa wuju toog ak moom leeralal ko lii nga xam ne yow moom nga yëg te du ko dund te bu baax xelam dana dal te bu xelam dalee dana dimbale ci liggéey loolu nag atum naa gis nañ ko di ñaan yàlla mu jëm kanam te dafa am loo xam ne xel mën ko nangu nekk ci kër ñu xam ne ci yar xam ne ci teggin xam ne ci mbaax xam ne ci xeeti jaamu yàlla nga jógee fa ñëw ci ñun ne yàlla bu wut si dem ba wax ne ni ko am nga delluwaat ci kër ga jaamu yàlla gañ la xamoon wàññeeku yar ba wàññeeku teggin nga wàññeeku wax dëgg yàlla boo ne fa nga dem jëfandoo nga fa du neex a nangu loolu dañ ko bàyyi xel saa su ne waxtu bu jógee ci kër bi daal delluwaat ci kër ga wax ñu la gis yow soppeeku boo xam ne ku bëgg lu baax dana ko defal loolu de mooy dimbali sax Moussa moo tax dafay toujours ne sax Moussa suñu bëgg-bëgg ñu xam mooy kan ak li mu def jaa mooy lan su boog kenn ku ne danga ko gërëm ndax dana defal si nga boot loo xam ne mën na ko te dana la gën a gën nag yàqul kenn defal ko tax a jóg daana wax ne defal na daañu doog yàq waaye bu ñu àggee te njëlbeen mujj rek dañ xam ne ndeke doon defar sa Moussa rek defar rek ku tax a jóg kon moo tax fu ko waaye dëkkal ful ci yàlla ful ci baax rek taale bi tax nga dëkkal ko waaye du moom ñu ko xamoon di toog ak moom di jëflante ak moom xamul ci kenn ci ñoom ku dul mën nga seeti ci moom baax nga seeti moom waaye mën nga seeti moom leneen du lool kon nag kookee ku ko am wax ko sigil foo mën a ne te li ñu xamal kenn ku nekk de boo xoolee dëgg-dëgg yaa yëgal sa bopp ne am na loo ko yaram kon moo tax bàyyi ko xel am solo lool xam-xam la boo xam ne kenn moo su koy jox nit te lu da ko téye di ko lëggéeloo ak yu bare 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 bay sëñ Tuubaa nii te nit lëggéeloo da nit ak yu bari ay yeeyu ko ñaanal ko mu dem te joxoo ko xam ko muy bari sax ñeneen sa Moussa rek ñëw kenn jëndalu ko kenn sonalu ko tam jox la yàlla bëgg jënd jox la ko dala koy xamal mooy ku wax nga xeeb ko koo dajal xeeb ko kii tax ngaa nga xeeb ñëpp nag xeeb seen wax xeeb seen jëf la te moom jëndaloo ko fanaan ko joxoo ko dara war ko ne jërëjëf na wax dëgg yàlla jaarul na kon jërëjëf sa Moussa kenn ko ne wax na boo lambee li nga defal te yëg ko danga ko sant ko gërëm te war nga xam ne ak sa defaloo ko lu jar mu dox na li nga dox moo tax ci njëlbeen daan toog ba mu yàgg benn waay ñëw taali bi ñëw ba ci wetam na ko ma njëkk déggoo ma ne ni ko koy fàttali bu ko yi sàppee mu ne xanaa man ci maa ngeen xamee gindee ko te wax na dëgg laaj ni fi yàlla ak li moom gindee ko ma sama daa téye duñ waaye ba fu waxul dara kenn xamuloon dara waxoon nañ yàlla kenn ko xam parce que moo ko yëkkati wan na ko feeñee ko ba ñëpp xam te ñi ma ko nag lool daan wax ci njëlbeen ni oto bi paan na ñaara ko yëg kii am na tere mën na ko dépanne waaye ñi moo ko laal la daan wax njàng am na tere amul tere mën na ko dépanne ñi moo ko dépanne waaye amul tere yu mu ko laalee
ñu ne ko liggéey mooy mu jamono jàngkat yi wax ne maa ngi ñaan yàlla may ma fukki nit ak ñaar rek yow kon fukki nit ak ñaar rek ñoo xam ne jàng nañ ba xam ne téere bi ñu ñëw ba jox leen sama xam-xam dama liggéey ko xëy gis nañ li ma doon ñaan yàlla may na ko moo tax nag jàng am solo lool léegi-léeg nag ñu dul jàng dëgg la du jàng du naam waaye jumtukaay yi nag njàng ca la bokk tey boo ngeen seetee ni ngeen di doxalee tey ak ni ngeen ko déggee ak ngeen xamee xam-xam tey jàng ngeen jàng bokk na ci ngeen dimbali am na solo loolu la sam saa ñaanoon te yàlla may na kon nag fas leen lëggéeyal ko te mooy tàllal xam-xam yi jaam yàlla te yegg dafa ci ragal dara nag gis nga aarif dafa war a ñeme wéetaay daa war a ñeme tumaranke daa war a ñeme xaste parce que lu tax mooy dëgg mu yor parce que boo bëggee ko la tàgg rek da nga war ci yoon soo leen kon nañ ñeme bu baax li ñu yor dama ci ragal dara li ñëpp di wut mooy li ngeen yor ñu ko ci jàkk yeeg jumaa yeeg téere yi nekku fa te ànd ak waaja rek la ànd ak waaja rek moo tax daan na wax ne bala ngay jaamu yàlla jaamu xelam lu dàq di dégg naa ko sama njëg bi jàgg na lool xam naa bu ma taxawaloon julli sama kaa woo ma dagg julli wuyu ji ko waaw sama kaa waroon ni julli li yàlla ko moom yàlla ñu koy far waaye su ma sama kaa wooxoon ci biir julli ga dagg julli ga dem wuyu ji ko moo gën ci man bi yàgg naa julli taxaw fu yàlla ne yàgg bi taxaw na fu yàlla ne waaye ànd ak moom nawul ko moo ñu war yàlla bañ mën a jaamu yàlla duñ ko bokkaale kenn toogal nag yow ba ñu wuyu waaje nekk say julli yu bëri say koor yu bëri di réere yàlla ba leen di àqasa yàlla bu bëri jaru waaje rek la yàlla dafa am buntu waatool buntu tamit ab waa jaar su nga demee dugg ci néeg jaar leen buntu ba buntu ba nag nit la du garab gi du téere bi du lenn loolu la nit ñi ko mën a julli baax na lool waaye am na ko gën mën a war baax na lool waaye am na ko gën mën a jaay kër baax na lool am na ko waaye mooy topp nit yàlla te nangul ko loolu mooy topp yàlla mooy nangul yàlla wa maa aataakum rasuul fa xuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantahuu loolu rek war nañ ci yeewu xam ne am na koo xam ne bu ne baax na yàlla ne baax na su ne baax yàlla baax te noonu nag yaa jëme saa su nekk waaye nag bu la yàlla noonu la baaxee dafay def sa diggante moom kiiraay boo xam ne da ngay xool ne nit la mooy nit man ta am lu aw wala man ta xam lu ma xam fekk dama wut naa nag du nit da koo niir waaye du ko waaw da koo niir de waaye du moom wax nañ ko fii ci biir wax yi ka doon wax kenn rek la mooy yàlla doon wax waaye ñoo ñu waxee nag moo bëri te wute waaye la ngay xam mooy kàddu démb ga rek moom ngaa dégg tey moo la xamal waajal noonu doonte jëm ya bokkuñ doonte fañu waay bokkuñ waaye boo déggee rek ku njëkk ko doon wax nga déglu li mu wax boo ko déggee mu doon benn kàddu du wute mu nga seet lan doon jëf nga xool ko mu doon benn jëf du wute mu loolu moo la xam ne kon waajal noonu kon rek lañ ko natt waaye duñ ko natt ci leneen kon foo ko natt ci loolu rek mu leer donc lu ñu ci waxoon rek nga déglu kàddu ba xam ndax dana ko waxee ngir c'est que li ñu ci ko defoon rek nga def ko jëfam ba xam ndax ko loolu ma lay wan na la li ñu ci loolu wax rek la doon wax moo tax xam-xam dañ koy nattu dañ koy jarabu dañ koy essayé waaye jox la ko rek nga teg lu nekk wax rek tant que essayé doo ko gis moo tax sama waxoon ne xam-xam bi dama ko jarabu ci alquran xool ko ca bu yëg ne moom la ma xool ko ci hadis yëg ne moom la ma xool ci waxi soo xam ne moom la ma dal koy jàpp la te bool ma ko dara dafa xam li mu jàpp lan la xam bi mu ko xam moo tax kenn mënu ko caa jege moo tax daal xam-xam nañ woote xam-xam rek cay boole loola jege waaje te xam rek bokkatu la du say jëf rëy baax na de waaye xam daal moo am xam kon nañ fexe xam bu baax te dama xam ne yàlla ku ko xam doo doy ci xam-xam koo gis mu doy ci xam-xam rek xamul yàlla
wa dum ala isdiyaadi ilmin wa amal mu wàcceeru bi faqat asa wa jàpp loolu mooy tette ne ne ñam nga takkaat yàlla ku ko ñam rek doo ca beer te comme doy loo ca nag xàkk sa da ngay sàkku ndoolal saa su ne te ndoolal moom mën na am saa su ne ndoolal ma ndax comme ko jëlee du jax mu yàlla la kon taale bu yëgee ne yàlla jëflante rek lu manqué rek nga làmbaat boppam lamb pas-pasam mbaa mu lamb jëfam xam ne loo ko xëy waaye du yàlla soo dee kon loolee ñu yëg bu baax te xam ne li ñu ut kenn ku ne la ngay ut la la koy may ci yow la ne kon faral góorgóorlu looy ñàkk rek xoolal sa bopp pas-pas soo dee kon nag ñu ngi sant bu baax di leen ñaanal baax yàlla yokk leen tamit ñi nga xam ne ñu la ko woote seen doole di tànku leen ko seen wax sa tànku leen ko seen taal tànku leen ko ndax def ngeen ko ci yàlla maa ngi wax ne ñi woote bëri nañu waaye yéen rek ko war a woote la waaw ndax ku xam ne bu la waxee dellu ci yàlla daf laa woo ci yàlla dellu ci yàlla ko war a woote waaye ñu woote ñëpp pour ci wuy rek moo la leneen maa waxee la leneen parce que pour luy kaw waaye yéen nag ku ngeen woo bu ñëwee ngeen woon ko yàlla wax ko yàlla kon nag kenn war leen di ci woote kenn war di ci jégal am waxtaan taasu lan daan wax suñu jaamu yàlla dinañ génn wane ko ci biti mën a lu ñëpp gis ko ñu ne ko lu tax mu ne ndax ñu nekkul ci dara ñu ngi koy wane lañ nekk ngeen ñu newul ci dara ñoo wane lañ nekk rek te gëm ko lool yow bi nekk ci dara te mënul yaa ci dara kon yow loolee ci war a gën a kon nag bu leen tayal bu leen yokk bu leen dellu gannaaw yéen a ci dëgg tey yéen a ci dëgg ëllëg te loolu yéen xam ngeen ko te kanam la jigéen na kon ñu sant yàlla baax di leen ñaanal baax liggéey bi gis nañ ko rafetlu nañ ko ci biir ak ci biti leen ko yàlla gërëm gis nañ ci ngeen ko jox ak pas-pas bi ça waaye yéen a jëm kanam mu gën a yomb te gën a yokk ànd ak barke suñu xol seet na baax gërëm nañ ñëpp li ñu war a wax ci xam-xam lépp ñu wax nañ ko ñu ngi leen di sant leen ñaanal yàlla yokk seen xam-xam te barkeel ko jërëjëf. jërëjëf sang bi